Ousmane Sonko nag nee na tàllal ni ñëpp loxo ñu liggéey système bi nit waaye am na jëmm nit yoo xamante ne nag boo bugguñu ko ku ci mel ni Barthélémy Dias Khalifa Sall ak ñi doon rey suñu doom yi ñooñu soxlawuñu leen ci liggéey bi nangu naa rek loola neex nga teg ma ko duñ ko nangu de reykat yi torturekat yi ñooñu lañ génn si société bi dugg ci kaso ba mérito wuñu liggéey Sénégal yi dañuy xool loolu mooy kokkali duñu ko nangu rey ñu ba pare duggal si kii bi di liggéey loolu mooy kokkali mi ngi mel ni Farba Ngom nga jël ko dugal ko ci société bi muy liggéey mi ngi mel ni Fulbert Sagna xaw ma ñi ko rey muy général Moussa Fall dugal ko muy liggéey loolu ndax dina neex si Sénégal yi kooku Sénégal yi kon dañ naan yéen ak Macky Sall laa yëpp am na jëmm yoo xam ne ñu ngi biir APR am kersa am yar am teggeen am diine ñeme wuñu woon wax pour ñu rey leen dañu bëgg a toog fekkee pour ëllëg ñu nettali li xew ñooñu xakay dugal leen ci liggéey bi am na ñoo xam ne nag liggéey mën nañ ko buñ ci jaaree njub la nga dagg seen kees jël leen ne leen liggéey leen maanaam bind leen liggéey leen mais xaalis du ngeen ko jege du ngeen ko la lu seen payoor am na nag sa vidéo bu ma gisee Ousmane Sonko ba nga dalee jote Macky Sall ba muy laal Tahirou Sarr naan ko alal gu lewul gi da nga koy joxe ak yooyu nga ni ko nag balaa ngeen wax Tahirou Sarr kon Amadou Ba na génnee alal gu lewul gi ci nañ la commencé attaqué ba nga ne député yi duñu fay impôt député yi commencé di mel ni dëmmuy jafur naan Ousmane Sonko waxul dëgg day wut tur nangam ak nangam léegi nag Ousmane ña nga xamante ne woon ci say jamono ba nga koy wax ña nga doon liggéey ba retraite seen retraite na nga ci génnee impôt bi parce que fenkat da nga koy tiiñal parce que dañ la doon jéem a fenloo gis nga yàlla ba nga saxee ci dëgg nekk ci dëgg yàlla indi la kon Ousmane ñooñee nag doon la attaqué naan la dañ doon fay impôt ay feni kese la seen retraite jël ci seen impôt yi ñu doon liggéey yépp lii mooy wax ci ndax Ousmane boobu ba tey ci dëgg lañ la xamee te ci dëgg ngay dox Moustapha Diakhaté moom nga xam ne ab fenkat la boo xamante ni moom Macky Sall la doon liggéeyal kooku tamit dañ koy teg ci yoon ndax lu dëkk bi lu mu tàq-tàq moo ko taal moom ak Abirabi Sarr Félix Antoine Abdoulaye Dione maître Dior Dia général Moussa Fall Bassirou Gueye procureur woon Omar Bakam Diallo cour suprême ñii dañ leen a war a plainte sénégalais yi nañ leen plainte Mame Mbaye Niang ak kii nu mu sa doom jooju nga xam ne bag sa digganteeg Macky Sall kooku sa diggante mais sa doom ak mag yelleefam at bii ñu ko tardé na porte plainte bu ko xañ de ci kaw ragal nga yàlla bu ko xañ na dem porte plainte oustaz Ani Badara Ndao ay doom nañu attaqué Macky Sall attaqué ki atte kii bi ba mu ñëwee ñu ne ko set nga léegi atte nañ la nañ ko attaqué fa mu tëdd mu taali ndax doom dafa am ak taalibe mi tamit nañ porte plainte waaw lii mooy wax ji dégg nga si mais lépp lu waay taq muy ci homme de tenue yi ci nervi yi lu waay taq ci sa loxo ci rey askan bi lu waay taq muy député yi ñëpp ci def kii nu mu tuddati amnistie bi ñi ko voté ak ñi voté leneen li yëpp ma ne nañ waxante dëgg bu ñu duggaat ci système bi député yi PDS wàllu APR askan bi jóg leen élection député bu amee ñooñu bu ñu duggati ci biir ensemble bi parce que nag war nañ ñu seen boppam ay defeyaa nañ ay wootekatu lu ñaaw nañ ay woote lu contre diine gi la ay woote lu contre askan bi la kon ñooñu nañu fexe ñëpp bu fa kenn duggati lii mooy wax ci nañu defaraat suñu dëkk bi defaraat dafa ànd ak parce que fulla ak fayda ak muñ ak dëggu nañ ci sax dëgg moo defar suñu dëkk bi ba indi ñu yàlla may ñu ndam kon dëgg boobu nañ ci sax ba raxas ensemble ba mu set Mama Diop na génn ca xaj kenn xamu ko kenn xamul fu mu juddoo kenn xamul fu mu yoroo kenn xamul fu mu jàngee ca xaj ñi Macky Sall may oto Macky Sall daf leen signalé ñooñu ñooy band yi ñoom la doon dalal ay 3 heures du matin palais kon ñooñu Macky Sall da leen a weer dem yoonam Macky Sall ponkal bu mag bi Amadou Sall bi nga xamante ni émission moom ak mission am yëpp dañ ko classé que ne takkal ko médaille yow del rey ku bëgg ñu rey la rek koo bëggul ci dëkk bi rek wax ko ñu reyal la ko muy Amadou Sall na ñëw Marème Faye Sall Adji Sarr moo tëgg affaire bi na ñëw ñoom ñëpp ci kaso bi leen jëm wuteel leen homme de tenue yi vélo sario yooyu ngeen xamante ni dinañ dugg ci suuf si dugg ci yëpp xaaja guddi ñuy dugg ci koñ yi dëkk bi am kaaraange terre bi def leen ko vert jaune rouge dem dikk yi def leen ko vert jaune rouge ñu wane ñu ngi Sénégal libéré wu na lépp loo xamante ni Macky Sall bàyyi na ko fi peinture beige noir day umate fu mu nekk ci dëkk du baax ndax Macky Sall jaar na ci vert jaune rouge fépp foo xamante ni ay nenda ko dabba moo ne fu ci mel ni APIX fi ñuy lijjantee ay impôt export yi ay tukulóor kese la nañ leen génnee
dugal jeune du Sénégal ñu liggéey fii nee na ko dot ba sama mbokk la amu fi nañ leen jëm diplôme baccalauréat lii mooy wax ci xale yi dañoo jàng étudiant ba sonn xeexal Ousmane Sonko xeexal seen askan ba dee ñi dund fekkee yàllaa leen ko def ñi dee yàllaa leen ko def ñooñu am nañ ay sœur wala frère yu jàng ba ne ar di taxawaalu di jaay ay gerte caaf nañ leen jël dugal leen ci société yi lii mooy wax ci nguuru Macky Sall ku daan sàmm nag yow mën a yor jaasi xam ne ñuy rey rek mu jël moo fes ci nguuru Macky Sall amul kenn ko yor diplôme am kon lii dañu ci war a wax man dama ne du ma noppi xeex baa ngi doog a door ndax nekk président taxul sa xel fees de xel mu fees te jàngoo dara yàlla moo koy def ci doomu aadama nit ku ànd ak xelam yàlla moo koy def ci doomu aadama ndax fu yàlla teggee julli ku àndul ak xelam muy dof ak xale bu mësëragul àndul ak xelam ak kuy nelaw mu teggil la julli ba nga yeewu nga julli kon am na fu yàlla teg xel kon xel ak kaka moom xel ak kaka jëriñoo di ko wax ñu ci jariñu kon nañ leen dégloonte bu ñu rëyante ay kii dañ koy déglu non di ko xeex yooyu amatu fi wala waru fi am moo ma ëpp wërsëg nañ ko xeex moom la ñuy gën a déglu nañ ko xeex dépassé nañ loolu ku ne na nga indi sa xel ak sa xalaat war fa ñu liggéey réew mi mu gaaw nekk ci yoon réew mi bu yéexee rek ñun la bu yéexee bu xatee rek ñun la mais bu gaawee ñun la nañ yaatal xol yi rafetal xol yi liggéey bi gaaw lii mooy wax ci homme de tenue yi nag nañ leen jeex seen biir gendarmerie yëpp nañ leen jeex ak ala kii nu mu tudd Ibrahima Sall moo mu wax te exilé woon dem Mali te waxoon gendarmerie yi ñu dugal ci barigo ba taal ak joolaa yi newoon ca palais ba nañu lijjanti fu ñu ne nañ ko enquête policier bu ci nekk naan da ngay muural sutura sa moromu policier yàlla dala koy fay ndax tôt ou tard da ngay feeñ te dina la toroxal te bu ñu xamee ne da ngay suturaat sa moromu policier yi dañ la tëj simbi la kon nag mbir mi amatul mbokk la amatul sama yaay amatul sama baay ndax yéen policiers yi am te tey du kenn ko ci laqarti ndayam ak baayam amul kenn ko ñu doomu policier rey nañ ko wala yaayu policier wala magu policier amul kon policiers yi dama ne képp ku ci xam sa moromu policier bu def ñaawteef dama ni wane ko boo ko wanewul tôt ou tard di nga ko xam ndax bopp dafa rëy te boo ko wanewul dinañ la tëj ko muy leer fii nëbbatal rafetal amatu fi de amatu fi rafetal ci lu rafet mais làq sa yaay di rey lu yaayu jàmm ba pare di rafetal loolu amu fi fenn loolu dafa ñaaw ba pare dañ koy ñaawal kon sama gaay yi nañ leen nekk benn yaatal dënn yi yaatal xol yi lijjanti ñi ñuy rey ba pare devant tout le monde ay doomi jàmbur lañu li ñuy rey ñoom Didier Badji Fulbert Sagna François Maka Oustaz Ali Badara Sidi Lamine Niass ak ñeneen ak ñeneen ñi ñu mbëkk ci géej gi ñuy rey sotti ci géej gi ak ñi ci kaso ñu rey leen ñoom ñëpp Ibrahima Gueye nay neeru wax na ci mani nañu lijjanti ñii ba pare mais di gouverner fàtte ñi dee neewono duñ ko nangu xel xalaatu ko xale yi jàng ngir yàlla xeex ba bëgg a dee pett làgge nañ leen dugal ci gouvernement bi ñu liggéey nen na ko baddum na fi am nañ li génn ca xaj da wuti ay fuuta ay ñoo xam ne rayal ma ku mën a ray rek mu teg la ci place ba Bara Sankara nuñ ko jëlee commissaire Bara Sankara nan nañ ko jëlee apis ay tukulóor rek fa ne fi ñuy liggéeyantee impôt export yooyu ay tukulóor kese la fa Macky Sall teg boo demee central fii Antoine Diome fi mu nekk ay tukulóor kese ñoo fa ne mais lii ba kañ waay yow